Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله ويستحب def na sopp li man ñeel koo xam daxala tàbbina man ci lahu këram ay yàqoola mu wax macha allahu lu soob yàlla rek am laa quwata amul benn xeetu kàttan illa billahi ndari mi nekk ci yàlla sopp nañ boo duggee ci sa kër te fekk fa ñenn nga njëkk a nuyoo na nga daa nuyoo asalaamaaleykum fekkee fekk fa kenn nga wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ba noppi nag dolli ci li mu wax macha allahu la quwata illa billah wa yukrahu def na sipp alxamalu jëf te muy liggéey fil masajidi ci jàkk ya min xiyaatatin ci ñaw wan xëyha ak lu mel ne ñaw nee na jàkk dañ ko defal ngir jaamu yàlla kon nag daal ñu sit nga di fa liggéey benn liggéey ci kaw sax liggéey ba du ko taqal du xatal ña fay julli waaye bu dee taqal jàkk ja mbaa muy xatal ña fay julli daal di araam waaye nag bu fekkee ne moom du xatal ña fay julli te du fa taqal dara daañu ko sipp wala yaxsilu du raxas yedday yaari loxoom fii ci jàkk wala yakul te du lekk fii ci moom illa mislu shay'i ndare kem dara alxafiif lay aji woyof ka sawix ni ki suusal wana xëy ak lu mel ne moom wala yaqussu te du jemp fii ci moom shaaribahu ay naanoom muy ay mustaasam wala yuqallimu te du lay fii ci moom azfaarahu ay wexam dana jàkk suñu sufaa raxas ay loxo mbaa di fa lekk dara loo xam ne mën naa taqal jàkk ja xanaa lekk gu ñàkk solo goo xam ne du faral di taqal foofa ni ki suusal wala miskit wala tàngal demee noonu te tàngal sax buñ ko xoolee xollit yooyu ñu war ko génnewaale ba tey boo nekkee ci biir jàkk bul fa watu ni ki wat sa bopp bul fa jéem a jemp ay mustaas bul fa jéem a léegi ay weex da cee teg nag wa in qassa ndéem jemp na aw xallama wala mu léegi axasahu mu tiimale ko fi zawbihi ci malaanam wax yow day wane ne bu fekkee day jemp ay mustaasam mbaa muy lewiku foofu ci biir jàkk ja na ko tiimale ci malaanam ba dara bañ faa ruus waaye daam yax boo xam day bind wa in axasahu ak doonte tiimale na ko fi zawbihi ci malaanam maanaam wane ni moom dañuy bañ biir jàkk nga di fa léegi ay we mbaa nga di fa jemp ay mustaas doonte sax yaa ngi koy tiimale ci luy tee mu àgg ca jàkk ja wala yaqtulu du sañ rey fii ci moom xamlatan aw teeñ wala burxoosan du caageen aw fel yene bi jàkk sib nañ nga di fa rey aw teeñ mbaaw fel te sax teeñ yi bu fekkee boo ko reyee ba noppi da ngay bàyyi mboxos ya ci biir jàkk ja di daal di araam ndax mboxos yi teeñ yi sobe la ndax teeñ dafa am deret ji sotti ko fel yi itam fekkee boo reyee fel yi day bari te it foofa ngay bàyyi mboxos ya dañ koy daal di araamal ndax dañuy bañ loolu ñaawal jàkk ja or xisa yàlla maleef na fii ma biit lu gën a bàyyi ci panaanu toxandéeme fii masajidil baadiyati ci jàkk yi àll jamono yi njëkkee àll bi daawul am foo mën a luye wala hôtel mbaa dara nga xam ne boo fa dee doxandéem foo fanaan da lay jafe yooyu jamono kon daañ maye ku di doxandéem rek mu fanaan ci jàkk ja day mel ne kon bu dee taax yi nga xam ne am na foo mën a luye wala am nay hôtel boo dee doxandéem itam doo sañ a fanaan ci jàkka waaye wax ji gën a wóoru mooy bu fekkee ne amoo loo fay hôtel amoo loo fay ab néegu luyaas kon da nga sañ a fanaan ca jàkka ja bi ñëw ci jàng alquran wala yambax yi du yell ay yàq muy jàng fil xammaami ci baytu xammaam ilal ayaat ndara ay laaya al yasirat yi aji néew wala yuksiru te du ko bari fépp foo xam ne bëri bu sobe la mel ne sangukaay yooyu xewoon ci yooyu jamono
boo fa duggee doo sañu jàng dara ci alquran wala boog ay laay yu néew nga fay sañu jàng waaye doo fa sañu jàng lu bari ci alquran kon daal bépp béréb sobe rek bul fa jàng alquran ba boo fay jàng alquran nga jàng fa ay laay yu néew wa yaqrawu dana sañu jàng arraakib aji war wal mubtajihu ak aji tëdd wal maashi ak aji dox min qaryat bàyyi ko ci dëkk ila qaryat jëm ci ab dëkk nee na jàng alquran moom moo xam na ngaa war moo xam na nga dox ak tànk moo xam na ngaa tëdd moo xam na ngaa jëm ci dëkk bàyyi ko ci dëkk lu ci mën doon rek man ngay jàng alquran ndax dañoo digle tudd yàlla saa yoo toll te jàng alquran moo gën a màgg ci xeeti tudd yàlla yi wa yukrahu def na sib zaalika loolee lil maashi ñeel aji dox ila suuqi jëm ca marché ba su fekkee da ngay jëm ca marché ba nag te fi tamit marché taax nga xam ne yoon wi day bari ay nit bari ay kàddu bari ay yëngatu daañu sib ne ñu ngay jàng alquran ndax kon doo mën a teewlu doo mën a seetantal waaye bu doon marché àll moom nga xam ne du bari ab jaxasoo ci yoon wi xëy na du am lu lay gàllankoor kon da nga mën a jàng alquran te fekk nga jëm ca marché ba waxat xëy na waxeef na inna zalika naka loolee waasihun aji dagan la lil mutaallimi ñeel aji xamlu li ñu waxoon léegi bu dee ci dëkku taax ba ngay dox jëm ca marché ba ñëwoon bu jàng alquran ndax teewlu nga ak seetantal ga da lay jafe mu ne am nañu ne bu dee koo xam day jàng moom alquran bëgg koo mokkal ci misaal kon daañu ko may moom mu jëm ci marché bi ba noppi di jàng waaye nag waxat xii la waxees na rek la daa mel ni moom itam sib gi daal moo gën a wóor wa man qara aku jàng alquran fii sabihin juróom-ñaari guddi fa dalika loolee xasan aji rafet la nee na soo dee wàcce alquran juróom-ñaari fan ñu ne moo xam da nga koo def juróom-ñaari xaaj bis bu ne nga jël benn xaaj moo xam daal noo ko defe waaye juróom-ñaari fan ñu ne nga wàcce kaamil bi loolu lu ñu sopp la ndax ñu jiitu woon tey gaa yu baax daanañ ko def wa tafahumu waaye dégg-dégg lu ga ma xaqillati xiraati ànd ak yow jàng ga afdalu moo gën waaye di jàng njàng mu teey te di ko seetantal ndax nga dolli ko ca xam daal moo gën ndax yenn laay joo seetantal moo gën wàcce kaamil bi yépp te seetantaloo ko waru yee nett leef na ne am na nabiya naka yonante bi alayhi salaam lam yaqra'hu mosu koo jàng fii aqal ci lu yees min salaasin ci yetti guddi yonante bi nga xam ne ci moom la yàlla wàcc alquran mu gën koo dégg ñëpp teewul da ko daan teeylu ba mësta jekki-jekki rek wàcce ko benn yoon ci benn bis mbaa ñaar lu néew néew daan am ñetti fan door àggale kaamil bi ñu wax ne yonante bi am njàngam dafa yeexoon lool nga xam ne daal da koy teelu di wax araf yi benn benn njàng mu leer a leer mu teey teey bismillah ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Pro ngeen di bës fii ñu bind sabone bi fika ya Allah